ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin. fi ànd ak waa daara ji ñëw visiter ziyaara si exposition bi nga xam ne commission scientifique bi moo ko doon def ci jëmmalaat liggéeyu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké sëñ Youssou ginnaaw bi nga xoolee dégg li nga xam ne dégg nga ko ci jëf joo xamante ni yaakaar naa ne xam nga ko lool ndax mën naa ne képp kuy liggéey ngir yaatal njàngalem Sëriñ Abdou Lahad Mbacké yéen la ciy jàppale ndax yéen da ngeen a bokk ci formation yi nga xamante ni maanaam produit yi nga xamante ni ci production Sëriñ Abdou Lahad Mbacké kon war ngeen a mën a am lu ngeen jàngat ci dund ak liggéey Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waaye nag li nga xam ne balloon nañ ko fii ci exposition bi nga xam ne commission bi Serigne Sidi dénk lépp lu jëm ci scientifique u màggal gi ngeen ñu taxaw ci loolu lañ bëggoon a xam dëgg-dëgg lan moo ci say réaction ak lan nga ñuy dolliwaat ci Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne yaakaar naa ne xam ngeen ko bu wér a wér. jërëjëf ñu ngi feeñal sunu mbégte ak tamit di yeesalaat sunu taalibe ndax Serigne Abdou Lahad Mbacké nun sant ko moom lott nañ ci waaye xam ngi ñu ko xam moo indi kerse gi nga xam ne moo tax ma ne noo ngi yeesalaat sunu taalibe di toroxlu waaye li ñu fi fekk nag lii rek moo am solo ndax fekk nañ fi jëf ndax yàlla suñu borom ab jaam lu mu lott ci sant ko it sañ naa jël léppam jébbal ko ba noppi it di toroxlu gi mooy mottali moo tax suñu borom mooy mottali say jëf li ma gis fii na yaatu ci kër yi ndax sëñ Tuubaa ku bëgg a yéemu ci mbiram sëñ Tuubaa du ko ñu xam xaaban maqaami an siwal baaxil xadim xam kon suñu borom moom rek moo xam kuy sëriñ bi waaye nag sëriñ bi boo ci bëggee xam dara njabootam ngi doy nañ ci kon tey ji bu ñëwee fekk fi exposition ci sëñ Abdou Lahad ñuy wane lii ñuy wane ndaw ñi di ko gis mag ñi di ko gis góor ñi di ko gis soxna ñi di ko gis ñun am nañ lu tax ñu war a am jom am nañ koo xamante buñ ko xoolee dañ ñu ñee waaye du ñee kenn loolu moom mooy Sëriñ Abdou Lahad koo xam ne suñu bàyyee xel mooy kan dañuy xam suñu bopp te suñu borom nee na boo xamee sa bopp rek xam yàlla suñu borom loolu kon defe naa man damay sant commission bi te it di wax ne ñun du ñu benn kuréel bu beru ne le yéen ngeen nekk ni dañoo bokk benn liggéey toolub Sëriñ Tuubaa yaatu ba nga xam ne kenn mënu koo matale kon kenn ku ci ne di xool sa morom di ko naw ñuy nawante di bëggante kenn ku ci ne boo gisee sa morom doo ko gëmee loolu mooy li dox sama diggante ñi nga xam ne ñoom Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ak ñi mu ko àndal ñëpp ci wàllu liggéey bi di leen sant tey feddiliwaat suñu kóllëre suñu diggante ak yéen sëñ Sidi nag siyaare nañ ko ndokkeel nañ ko ñaanal nañ ko mu yàgg fi loolu te wér lii nga xamante ne mooy jóg jéego yi ñu jóg sañ ñu fay wax ju yàgg ndax bis la boo xam ne yoonu murit gépp ko bokk waaye lislaam gépp ko bokkit ndax koo xam ne jàngale na bay jàngale ne ku gis sa mbokkum jullit nga di ko sikkal na nga xam ne diw murit la diw xaadir la diw tiijaan la mi ngi mel ni ñett ñu bokk ndey ak bàyyi kii xees kii ñuul ko xeereer kenn mënu caa tam kenn ba ñu ragal ko ñeme la loolu moo ko daan jàngale loolu boo ko xoolee kon da nga xam ne bis bi kon bisub lislaam gépp la te lislaam suñu boolee suñu bopp rek yàlla amul xol waaye day jël xolu jullit yi def ko muy xolam su ko defee lijjanti lépp yéwén jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum. mënuñoo ñaari baat rek ñu fàttalikuwaat Serigne Atou Diagne rahmatullahi alayhi mu doon ko am taxawaay lool ci diggam ak Serigne Abdou Lahad ñu ñëwaat ci rek ay kàddu yu néew rek ci diggam ak liggéeyu Serigne Abdou Lahad bi. waaw loolu lu ko mat la ndax bi ma siyaaree sëñ Sidi rek duggaat ci salle bi xoolaat fii nga xamante ne daan nañ ko fi fekk ma romb fi nga xamante ne itam wax dëgg yàlla jox nañu fa café ba tàyyi ndeysaan Baye Baara Ndiaye yàlla na yàlla suñu borom dolli ci moom yërmande ak xéewal daanu ko indil ak mag yi kër gi yëpp rek kon defe naa dinaa wax ne Sëriñ Atou moom Sëriñ Abdou Lahad moo doon léppam ndax ba muy jàng nekk université jeexal am njàngam jox boppam Sëriñ Abdou Lahad daf koo defal taweetu li ñuy wax taweetu tarixal xaw mi waqtam ci daay yi def ci moom ay jikko yoo xam ne wares naa jaar daara dem fu baax fu ne di def ay jawalaat di seeti ñu baax ñi ngir am jikko yooyu mu taxañal ko ci ndimbal moo taxoon Sëriñ Atou wax dëgg yàlla amoon na gis-gis boo xamante ne ak dogu goo xam ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa
lu ko waay mën a seereel mën naa tënku ci ne amul woon yitte ci kaw suuf lu dul liggéeyal sëñ Touba te liggéeyal sëñ Touba nag mooy garab gi nga xamante ne mbooleem saalixaat yi la muy jur ci aw yiw lépp boo ko dajalee mën nga ko tuddee liggéeyal sëñ Touba jërëjëf ndax sëñ Touba dafa waxoon ne akramanil ilmu maal amali as saalixaati saxal yi kamaal yi. ñu tënk ko rek en français. Ok donc au nom de toute l'organisation Hizbut Tarqiyyah nous sommes venus avec humilité mais avec détermination pour nous joindre à l'honorable famille de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké et aux disciples pour venir vivifier ce jour. La vivification, c'est à travers la lecture du Saint-Coran. La vivification, c'est également à travers les ziyaras, les visites pieuses auprès des membres de sa famille. Donc je suis accompagné de responsables de Hizbut Tarqiyyah. Nous sommes venus rendre visite à notre guide, notre marabout, Serigne Sidi Mbacké. Puisse Dieu lui accorder une longévité sans commune mesure et lui accorder également une santé de fer. Nous lui avons rendu visite, il nous a honorés. Il nous a honorés et il a réaffirmé son engagement à nous soutenir. Donc nous n'avons pas tous les mots qu'il faut pour lui témoigner notre gratitude. C'est le moment également de témoigner notre satisfaction après notre visite de cette exposition qui est très glorieuse. Une exposition qui a su refléter des aspects extrêmement importants de l'œuvre gigantesque, de l'œuvre incommensurable de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. C'est une œuvre que personne ne peut évaluer, que personne ne peut appréhender. Parce que Serigne Touba, c'est quelqu'un que personne ne peut connaître. Il l'a même dit. Serigne Touba, c'est un miracle de notre Seigneur. Un miracle de l'apôtre de Dieu, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qui est apparu en ces temps qu'on appelle Akhirou Zaman. Mais pour connaître Serigne Touba, il suffit de se concentrer pour regarder ses fils, sa famille, ceux-là qui sont en train de vivifier, de vivifier la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, les valeurs islamiques. Ces valeurs sont réhabilitées par les membres de la famille de Serigne Touba. Quand on regarde les enseignements de Cheikh Abdoul Ahad, ça suffit pour être un bon musulman. Ça suffit pour être un disciple sincère qui ne cesse de rechercher l'agrément de Serigne Touba. Donc, il nous a abreuvés, il nous a couvés et il nous a honorés. Aujourd'hui, nous sommes fiers d'être des mourides de Serigne Touba grâce aux enseignements de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mais c'est Cheikh Abdoul Ahad Mbacké qui a créé cette organisation dite Hizbut Tarqiyyah. On l'appelait auparavant Daïra des étudiants mourides, mais nous sommes nés en 1975 avec son agrément. C'est lui qui nous a couvés, qui nous a encadrés, qui nous a aidés, qui nous a enseigné les enseignements de Serigne Touba, qui nous a également soutenus. Parce que le chemin, la voie était tumultueuse, c'était pas facile. Mais lui, il a toujours su nous aider à braver toutes les difficultés pour savoir que quand on s'engage dans la voie de la quête de l'agrément de Dieu, il faut que sa foi soit toujours une foi très solide. Il ne faut jamais trébucher. Il ne faut jamais regarder à gauche ou à droite. Il faut seulement se concentrer sur le service de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Donc, je vais terminer par dire quelques mots sur Cheikh Abdoul Ahad avec notre défunt responsable moral, Serigne Atou Diagne, qui nous a quittés récemment. Puisse Dieu déverser sur lui son pardon, sa miséricorde et l'accueillir en son paradis éternel. Serigne Abdoul Ahad, c'est lui qui aimait, qui chérissait Serigne Atou. Il l'a accueilli en tant qu'étudiant, mais également il l'a aidé à emprunter le chemin des hommes de Dieu. En tant qu'étudiant, qui n'est pas un produit des Dara, mais qui est un produit de l'université, quand il a terminé, il a eu l'engagement de se soumettre au calife, de lui témoigner allégeance, mais également de lui donner son intégralité. Mais après, le calife a accepté cet acte d'allégeance, mais il l'a soutenu, il l'a accompagné, mais également il l'a aidé à parcourir un chemin qui n'était pas évident. Serigne Atou, finalement, après les grâces reçues de Cheikh Abdoul Ahad, on pensait que c'est quelqu'un qui était un illuminé, qui est sorti des grandes daras du mouridisme.
mais c'est Serigne Abdou Lahad. Avec les enseignements de Serigne Abdou Lahad, on surpasse ses pairs. Donc nous sommes sortis de cette exposition très honorés. Nous prions pour toute la commission. Nous renouvelons également notre allégeance envers Serigne Touba, mais également nous prions pour Serigne Sidi, Monsieur Abdou Lahad, pour que Dieu lui accorde une longévité sans commune mesure. Donc je vais terminer par quelques mots en souhaitant également que Cheikh Mouhamadoul Mountakha, qui est à la tête de la communauté et qui est le premier héritier de Cheikh Abdou Lahad aujourd'hui, que Dieu l'assiste afin qu'il achève sa mission dans la splendeur, dans le succès éclatant au service de l'islam tout entier. ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def